kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf borom république des valeurs di Thierno Alassane Sall moo xëy moomee xët mu njëkk l'Observateur waxtaan wu yaatu la fa xëy séq ak journal Groupe Futurs Médias bi ca waxtaan wa ma nga fay wax ne xaalis yàq na politique bi rey na gor ak ngore gi ne woon ci nit ñi mu ne li ñuy gis ci réew mi bu ñuy wàcc élection mu di ay wata yu bakkane ay 4-4 ki 8-8 yu ñuy jasar ci dëkk bi te kenn xamul fu ñu jógee. Thierno Alassane Sall nee na loolee musiba la ci démocratie réew mi quotidien xëy ci xët mu njëkk Doudou Wade lu jëm ci li ñu yeex a appliqué loi bi wax ci financement parti politique yi li ko tardé réew mi quotidien nee nañu Doudou Wade opposition bi ci réew mi la ko jéñ Sud Quotidien mel na ku naan ko du ñoom rek ndax président yi fi jot a jaar muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi tey amul kenn ci ñoom koo xam ne jéem nga lenn lu jëm ci saytu financement parti politique yi politique kat yi dugg ci réew mi di defi tournée Walf Quotidien mi ngi ñu wax lu tax ba ñu bari ci ñoom heure bu ñu defee seeni convoi di dem ñu dëpp leen ñu dëpp dem ci journalisé ko fekkat fa waxi politique Bassirou Diomaye Faye ak Karim Wade seen candidature ci présidentielle 2024 yi moom la journal bi xëy di waxtaane nee nañu kii di Karim Wade dara téyewu ko jamono ji ngir mu doon candidat ndax alamaani 138 milliards gi ñu ne da ko war a fay loole mënu koo tee doon candidat ka ca des di Bassirou Diomaye Faye moom it li muy candidat bu jógee ci parti politique bu ñu tas amul fenn fu code électoral bi waxee ci cas candidat bu ni mel ay mbiram yéene kay bi ne nañu bu dee leer ci juróom-ñaari sage ci conseil constitutionnel fa lay leeral ak i tontu jëmee ci Aminata Touré moom la soxna Naata Samb xëyee ci journal Tribune ubbil yéene kay bi li Aminata Touré waxoon démb jëmoon ci di ŋàññi politique état bu Sénégal ci doomi Sénégal yi ci diaspora bi journal Tribune ne nañu madame Mbacké Naata Samb mi jiite fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur di FAISE recadré na Aminata Touré nee na Aminata Touré xamul li muy wax waxi politicien la doon wax ak waxi yàqkat nee na ko FAISE du fonds d'aide waaye ab fonds d'appui la bu ñu jagleel doomi Sénégal yi ci bitim réew mu banqaaso ci ministère affaires étrangères te 2008 gi ñu ko taxawalee ak léegi budget bu doon benn la président Macky Sall def na ko fukk financement gi ñu jagleel jigéeni diaspora bi ak financement gi ñu jagleel Sénégalais de l'extérieur jur na lu toll ci juróom-benn téeméeri projet ak ñeent fukk ak ñett ci yéen kay ñu xëyandool tey ji xëy nañu dellu si ci rapport 2023 bu Civis Monitor jëm ci tolluwaayu liberté civique ci réew mi muy Tribune mi bind ci xët mu njëkk ne suñu réew di Sénégal bokk na ci réew yi gën a dellu gannaaw ca classement ba journal L'Info nañu ni Sénégal daanoo ca classement ba sax moo doy waar Vox Populi nañu répression yi amoon ci réew mi bokk na ci li ko gën a yàqal ci classement ba fonctionnaire yi ci réew mi ak xaalis bu bari bi ñuy def ci seeni salaire moo jaaxal journal Le Témoin ba tax mu xëy di ko waxtaane mi ngi ñuy xamal ne fonctionnaire yi ci réew mi seeni salaire toll na ci 104 milliards weeru nekk coowal suuf moo nekk ci xët mu njëkk la Sénégal terrain bu nekk ci Almadies te indi coow lu rëy ci diggante Mouhamadou Mbengue ak benn waay bu ñu naan Omar Seye journal L'As mi ngi ñuy wax li ci xew dëgg-dëgg nee nañu président confédération africaine de surf di Omar Seye moo jàppul ci dara ndax terrain bi mu bëgg a ngoy terrain bi mu bëgg a taq terrain ba terrain jàmbur la mu dib terrain bu nekk ci Almadies toll ci 500 mètres carrés terrain ba Mouhamadou Mbengue moo ko moom président de la république gi fi woon moo ko joxoon atum 2007 février 2011 ci la ko direction de l'enregistrement domaine joxoon aw këyitam février 2022 ministre finance ak budget bi fi nekkoon di Abdoulaye Daouda Diallo joxoon ko këyit yu koy may sañ-sañu mu mën a occuper terrain ba terrain boobee la benn waay bu ñu naan Omar Seye bëgg a teg loxo tegati nañu loxo Boy Djiné point actu moo ko bind ci xëtamu njëkk Baye Modou Fall di Boy Djiné juróomi weer ginnaaw bi mu génnee kaso delluwaat na ca kaso ba yéenekaay bi nañu ci benn oto la ñu ko fekk moom ak ñeneen ñu gis ca oto ba ay matériel yoo xam ne la ñu ca namoon mooy dem cambriolé ji benn kër bu nekk ca Touba ca yoon wa point actu nee nañu fa leen gendarme yu kees yi jàppee